mag yi nga xam ne que dañoo toog ci puus-puus mënuñoo dox man lu leen mënal. waaw bu dee dafa dem ba yàgg nga xam ne moom tànk yi moo yàqu. lu yàq moom yàqu na. waaw bokkut ak nag lu feebar ak yàqu bokkut. waaw. oto bi léegi-léegi dana paan nga dem defariwaat mu leer na boo ko léegi-léegi mu toll foo xam ne si xam nga ne mën nga koo faj de. waaye temps ba muy am. ak na nga cay coono boobu doo ko ci def. waaye tey jii képp ku tànkam di métti am na loo xam si ci gëléem laa koy defaree bu ma la ko joxee nga dox. dox na. ku tànkam di métti. waaw jërëjëf mbokk yi seetaan. Tektal TV tànk buy métti ak ndigg buy métti yëpp dama koy faj. yooyu moom waaw yooyu moom. garab sax mën naa la ko jox nga naan mu dañ. jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ngeen abonné bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko ci YouTube bi Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel Instagram bi Cheikh Talif Tektal TV TikTok Cheikh Talif foo lamb rek daj ñu bu baax a baax bindal numéro bi 77 108 70 32 77 108 70 32 77 108 70 108 70 32 numéro bi am na WhatsApp mi ci zone de captage ku bëggoon ñëw ba fi nga nekk ci zone de captage nan lay def noo koy expliquer. maa ngi ci wetu Mariama Ñas bi waaye sama kër du da ngay tëb tëb rek ñëw. damay liggéey. waaw maanaam tey jii mën nga maa jox sa xaalis. soxlawul toog bu yàgg soxlawul kii xamal doomu aadama yi li mu soxla mooy boo ko joxee aajo na ko faj man nii laay liggéey ak kilifa yi nekkal ku la neex ci àdduna bi su ma bëggul nga gis ma doo ma gis teel bu la neexee teel sa xaalis. waaw. li nga may liggéeyloo am na ci yoo xam ci àll bi laay dem liggéey ko. su may liggéey it bu la neexee nag ma yóbbu la ba fi may liggéeyee. li may jënd ci sarax yaay taxaw nga jëndal ko sa bopp bu la neexee. waaw. macha allah mais daal en tout cas daal ndam daal nga bëgg te di nga ko am ci kàttanu suñu borom. di nga ko am incha allah bu soobee yàlla. wàllum kii mitan tegtal ngóor. maanaam góor buy gaaw yegg. ci yooyu moom du dara. yooyu moom du dara. mën nga ci dara. yooyu du dara ana garab yi mi ngi fi. waaw yooyu am na fi. comme paa bu am 90 ans bu bëgg a takkoo sax mën a nekk. déggoo li ma la wax yooyu kay du dara. del lekk xorom rek yow del nangoo mën a lekk xorom di lekk suukar rek. waaw. li des yaa ko garanti. waaw yow moom bu bool bi tegee buñ la aayee dara del lekk xorom di lekk suukar rek. am na lekk lépp. waaw. ok même bu dee danaan jabet la ak yëpp. waaw bu nee jabet na mën na am. waaye nit ku mën a lekk xorom laa lax mën a lekk suukar. sax néew kàttan nu mu mel dama koy faj ci ñetti fan. waaw. ku ko judduwaale nag. déggul na la kuy lekk xorom laa la wax rek man. wala ku ko judduwaale man daa mel musuguma gis. kon judduwaale na gisuma ko de. daa mel dañ koy yombal nii mais. yombal musuguma koo gis. benn xale daal la moom masa wan defe naa boo xam ne li mu yor moom âge bi mu toll war na weesu foofu daal mu taxaw fa. waaye bu demee buy dem ba buy màgg muy génn. waaw. baax na. buy màgg muy loolu du dara. jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag mën nga ci dara. waaw yooyu am naa garab waaye yooyu du ay faj waaye yooyu boo ñëwee di ma ñaan la bu dee am nga ko dama lay may garab bi am na ñoo xam ne du ma toog naan mën naa ko. yooyu doo ci kii. yooyu duy faj léegi Sénégal buy lijjanti poste bu mag poste yoo xam ne que poste boobu. déet yooyu kay maa ngi koy def. samp waaw. samp kay nee na la. maa ngi koy def. nekkal colonel. waaw nekkal militaire nekkal policier nekkal ku la neex boo ñëwee jox may million ma samp la su ma la sampee li ma lay defal for force da nga koy gis. waaw. par force da nga koy gis. bu samp kenn mënatu ko daane. waaw. même bu dee day liggéey ci tubaab nag am diplôme yoo xam ne. fu mu mën a nekk kay. fu mu mën a nekk seex man sungu fi compi sungu fi rek li ma ci mën a def daa bari wax dëgg yàlla. waaw. après tesel ci man nag soxla naa kii de milliards yi. yow fi ne tey boo demee bala ma laa gisaat day yàgg. yooyu ñëru la. non ñor na ma. waa léegi defal ma bu distance bi kon. déedéet. gàllaaj yombul defar gàllaaj yombul. buñ jegee nii sax pour ma may la gàllaaj yombul de. am na yoo xam yombul. léegi xam nga nu ñuy def. dafa am koo xam ne que suñ jotaay bii. presque bu doon day am sponsor moom moo ko sponsorisé. ku nekk Allemagne. di sama xarit di sa xarit. koo xam ne que moom dëgg rek la bëgg. te nangu na sa xam-xam. apprécié na ñuy wax Mamadou Sow. waaw jox ko micro bi mu am lu mu témoin ci yow te ñëwaat. ñu koy siyaar bu baax te di ko nuyu di nuyu njabootam jabaram. ak xale ya ca kër ga yëpp. Sow Cologne Allemagne. xarit Ousseynou Ly Allemagne. ak nu mu tuddati Pierre Issa. waa Cologne yëpp noonu. kon ñu dem xooli Mamadou Sow ñëw. waaw ñi ngi toog ak kii di Mamadou Sow Allemagne Cologne Mamadou Sow yow sëñ Fallou Niane doon koo xam lan nga nu mën a wax yéen seede wan ne du dóorkatu marto te liggéeyam daf koy teg ci yoon yan témoignage nga nu mën a wax.
salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Tektal TV di nuyu Cheikh Talif di nuyu Petit Sow di nuyu Bassamba Diop docteur Wade Cheikhouna Diaw di nuyu famille bi yëpp Cheikh Talif na di sama waay bu baax ñëw na Allemagne seet si ma Cheikh Fallou ñaan nag moom vraiment kooku moom ci YouTube bi laa ko xamee mais depuis bu ma jokkoo ak moom daal bëgg naa lool quoi nit ku baax yéen waa diaspora bi nag bu leen xaar dara woo leen ko te moom lépp lu mu la defal boo gisul daf lay delloo sa xaalis donc te xam naa tamit ku mu jokkoo rek lépp di nga kontaan quoi man de kontaan naa lool moo tax may témoigner fii parce que dama ñëwoon fii tombek Cheikh Talif sama xarit Cheikh Fallou amul lu ma defalul quoi vraiment gàtt na ma tey sax fii laa añee lekk naa ba suur affaire moo tax woo leen ko seen problème yëpp dina ko régler si kàttanu suñu borom di siyaare ñëpp di siyaare waa Tektal TV et puis ngeen abonné 2 millions abonné la ñu soxla yéen waa diaspora bi yéen la ñuy waxal waxuñoo ak waa Sénégal yéen waa diaspora bi abonné leen bu baax a baax ci Tektal TV waaw ci Tektal TV kon daal sëñ Fallou ñaan yàlla na fi yàgg te wér daal amin yaa rabbi dafi yàgg sax day yàgg fi résultat yi yokk moom ku fi ñëw moom di nga am ndam quoi jar na sax dagg bi ñëw ba fii ñu yóbbu la ci àll bi defar la bu baax dem nga gis njaboot bi lépp ay fonctionner macha allah alhamdulilah sant yàlla bu baax di ko ñaanal nag gudd fan wér gu yaram di ñaanal wax waa Tektal TV aussi ñëpp gudd fan ak wér gu yaram parce que ñoom ñoo tax ñuy gis sëriñ yu baax yi ñoom ñooy tax ñu am contact ak sëriñ yu baax yi moo tax abonné leen bu baax émission yi bu ñëwee ngeen seetaan ko ngeen mën a am contact ak nit ñi mën a liggéeyanteeg ñoom bu baax a baax waa kay jërëjëf ñu ngi siyaare bu baax jërëjëf Sow jërëjëf kooku mooy Mamadou Sow Allemagne doon ku baax nga xam ne que lu ne la yéene Tektal TV matériel yi nga xam ne que moom la France 24 di yor sax yéen na lu ko raw Tektal TV mi ngi ci bu baax a baax Tektal TV bu ko defee dinañ dem ba xëccoog RMC Ligue des Champions di ko teg nga xam ne que ñun ñooy gagné kii yi di teg ay Real ak yëpp kon bu soobee yàlla loolu dina am sëñ Fallou ñaan Real di football mu nekk ca kaw ca kii ba yor bagage yi Real di gagné ñun ñuy gagné Tektal TV yor signal bi kii bu baax a baax yëpp dina am sëñ Mamadou Sow li mu wax ci yow nii masha Allah kii kontaan na ci yow de nangul na la sax xam-xam de foon jaar wala sa xarit la rek waaw sama xarit la tam na fu ñu jaar waaye nag am na ci yoo xam jërul leeral moom lim leeral leer na kon ñu bàyyi noonu li say code la waaw di ko siyaar daal di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam di ko wax ca kaw ca kanam di nuyuwaale sama xarit boo xam ne si moom it loola tudd waaw mi ngi may tabaxal kër léegi mu yegg kër di ko ñaanal di ko wax la ma ko doon wax rek ne ko fii ak maa ngi yor sama bakkan bi di dund bu la neexee loola sa bët may demal nga jël ko waaw bu ko defee dem xëccoo ji FIFA loolu la sa bët may lu ko bëtam may rek na dem jël loolu demal jëli place FIFA boobu waaw kooku li muy am est-ce que bu demoon FIFA sax mën na ko am waaw di siyaar ndooy ca États-Unis waaw moom it di ko siyaar bu baax waaw moom it élection yi ngay wax nii sonn na ci ndax ay millions la doon jël di ko dugal ci réew mi ak yeneen réew yoo xam ne si ay sëriñ ñoo fa nekk mu leen di yónnee alal pour ñuy mën di jàpp ci liggéey bi jàppale président Ousmane Sonko waaw te moom jàmbaar la lool waaw fii ñuy lebee xaalis bi xaw ma nan na soo kii FMI mi ngi fa woon waaw moom ministère yëpp daje woon nañ foofu ñu ngi koy siyaar di ko wax ne ko ñu ngi bég ci moom teyit lu ci kanamam rek na ko jël waaw léppay sotti waaw Mamadou Sow moom baa dina yore milliard moom tamit waaw mu saw ñu ngi ci moom man dinaa yore milliard Mamadou Sow xam nga nit léegi xool ñun ñi bàyyi mas na yor milliard nit boo leen tàmbalee de nekkuñu foofu boo leen tàmbalee nit boo leen ñun ñëpp dinañ am milliard yu lew ta barkeel nit boo leen tàmbalee rek soo leen doxalee wala ngeen jëf tuuti rek war nga xam nit bi xam na wala mën na waaw jeex na léegi sport nag joueur bëgg a dem ci club yu mag yi ak ku bëgg a neex entraîneur bi ak ku bëgg a chaque match muy doon homme de match nag mën nga ci dara sport muy tàkk daal waaw mooy samp rek waaw mooy samp rek am na joueur yu Sénégal bu neex Nicolas Jackson temps yi day raté rek bu ñëw ne la jàppale ma ci sama raté yi muy dugg mën nga ci dara Zemar baña su ma mënul ci moom dara du agsi ci man su ma mënta man ci moom dara mënta agsi man te duñ déggoo mais Zemar man ku ma mënul ci yow dara doo ñëw di ma sonal doo agsi mais Zemar man nga ko laax Zemar waaw di dugal bi damaa man lu gën a gaaw Zemar mooy ban man li may def damay dem rendi nag rendi xar rendi bëy rendi gilaar rendi gileem li may def ko ci béjjën saa yu mu maxi bu jot nga ne ma temps bit laa bëgg ma sotti ci béjjën bi nga dugal Rasulullah
ah bon waaw non lii Sadio Mané mën na dellu te loolu mooy samp saa yoo kiyee da ngay tuur wax ko ci béjjën bi booy waa ji buy dóor donte dañ koy dóor ab bal mu dal ci kawam dugg day dugg kon kii bu chaque match na jël 10 bu ko defee bu VAR bi nanguwul 5 yeneen 5 yi xëy rëcc ci dugg parce que li nga wax ni moom mooy na dugg rek moo tax bu nga ko seggaatee yeneen wàññeeku ci day dugg moom dugg nga bëgg xëy yow del duggal rek waaye li ma la wax kay képp koo xam ne si sa njaboot a ngi football bu ñëwee ma defal ko samp la béjjën rek la dañ koy jël rek teg ko fenn su ndee tuur ñu tuural ko rek ok waaw kon yow mën déggee équipe bu jàppalante yow mën na jël ligue mën na jël coupe du monde ku xaw a jëm mag maanaam kenn du ko defal gone bu ndaw ndax day diis jour bu xaw a jëm xale daal kenn du ko defal xale ok Nicolas Jackson xaw na jëm mag tuuti xanaa wala ko am na nit ki daal romb 20 ans rek wala ay 18 ans jëm kaw 18 ans jëm kaw waaw ok ay comme dale ko yemel Lamine Yamal ak yooyu noonu jar lii kay kon ay kon international kii il faut ñu wutal ko club Sayer il faut ñu ni ngan di club Mohamed Ndiaye agent bi kon dañ wut club boo xam ne que nag moom fii la tekki gii nekk nag moom parce que saa ay sotti yi butéel bi lay def rek mbir yi mat li mu def ci nag yeegi moom benn investissement la équipe sax ci gën a gaaw loolu équipe bi yëpp moo ci ngay liggéeyal équipe bi moo ci gën a liggéeyal équipe bi mu gaaw xam ne équipe bi moom chaque max bu jot luñ ko dugal fin max faaw mu fayu dugal jeex na nga xam ne booy football luñ la dugal xam nga ne di nga dugal nangami biit ci fin bi kon daal yow ku la jox Real moom c'est sûr que ne ko Real képp rek ma équipe rek neel équipe rek man Real ak keneen laa ci yemale man damay liggéey rek Real nag yemut ak ñeneen ñi Real saa yi du ci dara nee naa la 100 francs Real bokkut ak 200 yi ñeneen ñi de nee naa la dama ne la man nga dem laa la wax fa alal jay féexe te doo ci am loolu du ci dara tey jii ki dof lu ba ndil la Real kooku mën naa am bu ñëwee sax la koy Real di jox du la ko jox ñaata nit lañ fi jox xaalis ñuy ñëw fii ñuy door waaw xam naa te bu ñëwee maanaam li leen équipe yi jox duñ la ko jox léegi am na ñuy dem ba naan yow sa da ngaa yori jalang jiñ la jalang nga yor dëgg la wala waaw loolu dagan na wala jalang waaw dagar na ndax tey boo koy doog a yor waaw comme mi ngi mel ne xale ak mag rek xale tey bu tollee ci digg dooleem day foog ne dara mënu koo të booy wax sax mën nga bañ di wax insha allah waaye boo demee tey jii nag ba nga xam ne yaa ngi jëm mag waaw ban lay wan ba nga xam ne tey fii sa dund war a yem sax da naan la fii la sa dund yem te bu la waxee sa dund fii la yem da nga koy xam parce que daana la wax ay nit seen dund fi mu yem daana la wax ay liy xew kon bu la waxee sa dund fii la yem fii da nga koy xam léegi nag foofu da ngay mujj nag da ngay gëmaat yàlla ci biir nag parce que lu baree bari dootoo ko bëgg a def waaw ma loolu mooy jalang yi daal waaw te jalang bi mën nga dem ba tuubal ko waaw mën nga dem ba tuubal nga xam ne lépp fi nga nekk moom ay jaan ak yooyu doo fa fréquenté non man yooyu moom ay yooyu du dara ay jaan ak ay yooyu moom du dara yooyu mi ngi mel ne xamu na laa la ko mën a wax ay maquillage mel ngay togg ceeb rek teg ci ay jën ak ay kii rek yooyu rafetal la rek yooyu du dara du ci dara doy na waat dégg ngeen sëñ Fallou ñaan li mu wax de léegi ancien régime bi ñi gisoo ci kenn ko loo ci gisal kaso wala dëddu wala feebar wala dara de bari na lu ma ci gis waaye jërul wax nan dem rek non jërul wax nan dem rek waaw non da nga jox da ngay côté rek tuuti ñu comprendre côté li ma ci doon wax laa ci wax rek mooy képp koo xam ne si jaaroo yoon bi Sonko ak Jomaay jaar wala nga bëgg leen a xàjjale wala nga bëgg a def lu bon ci ñoom wala ñi nga xam ne maanaam dañuy bëgg a ŋànk yenn place yu mag yi comme ni ñu defoon Macky Sall ndax Macky Sall am na ñeenti góor yoo xam ne si ñoo ko waroon doon def ay liggéey yu bon ci moom ba li mu doon def sax xamu ko léegi loolu tey ji ku ko bëgg a def ci Jomaay ak Sonko ñoom dañuy dem ci sa dëj dina dem ci dëjëm waaw heure naaj bu tàng la ñuy dem ci sa dëj duñ ko dem suba duñ ko dem ngoon heure naaj bu tàng la ñuy dem ci sa dëj waaw ñeenti ñu doon def loolu daal ay ministre la wala ay lan déedéet xam nga nag ay kilifa la yooyu moom ñi xam-xam nan ñi xamul xamuñu waaw dégg ngeen ko kon waaw baax na léegi waaw bëgguma tudd tur nag moo dama nar a wax ëllëgu diw ak yooyu façon yooyu mais comme fii moom da nga am loo woote loo xam ne que patriote la damay bëgg rek moom mbir bi jaar yoon rek ñu toog seetlu bu baax a baax a baax a baax naka mbir yi demee bu baax a baax sëñ Fallou Niane léegi yow ma xool rab noo def ak moom rab dañ koy faj waaw koy faj bu gaaw sax faj bu gaaw ba mu wér péng waaw nit ki xam ne dañ na waaw kooku da mën nga tëdd guddi sax nelaw nga gis ko muy dem wax la ay wax dem bu dee rab bu soxor la da ngay tëdd guddi gis nii mu naan la maa ngi dem wala mu wax la defal sarax sàngam man maa ngi dem bàyyi naa la waaw
ndax it man galaaj yi ma yor moom daanaka yu ci bari boo tëdd boo ko jëfandikoo ba tudd guddi lu baree bari dañ la koy wan nii jaaran doo ko fàtte yu leer nañ ci yow waaw bu dee yàqu-yàqu yu yaram mi sa yow ak nu mën a doon am naa garab boo xam tey ji bu nelawoon dañ la liggéey ba nga xam ne dana la liggéey tey bu ma ko defaree ba pare jox la ko ci guddi gi bala ngaa tëdd nga sangu ci suuru ci maanaam boo tëddee ki la doon liggéey ni mu la liggéey ak fi mu dem ak yëpp dañ la koy wan nii mu mel ne comme télé bu la tegal te da nga koy sangoo suuru ko rek tëdd sangoo suuru rek tëdd lépp dañ lay wan léegi nag foofu galaaj boobu bu ma la ko joxe fii ne da nga fay doxee kenn dootu la mën a def lu bon ndax tey fàllu bu jugee tey di la defee lu bon dañ la koy wan ci gént ne la fàllu mi ngi dem bërëb sàngam di la def nangam su dee lum suul bu dee ci kër googu nga nekk ñun la ñu ngi ko suul bërëb sàngam boo demee da nga koy soli fekk ko fa ci te ci gént rek lan la koy wane ci gént rek lan la koy wane ah doy na waar kon daal ñun ba ni ñu xoolee ba kenn liggéeyu déedéet déggal na la kenn liggéey man bu ma lay seetal sax bu la nit liggéeyee am na ci ñoo xam du ma la ko wax bu ma xool xamee ne nit bu ragal nga am na ñoo xam du ma la ko wax waaye bu ma lay liggéeyal dama koy dindi ko mu jeex benn yoon quoi mais liggéey nit ñi liggéey nit wér nañu wala ban façon lañ àndal man ba léegi damaa gëmul ne nit war naa mën am jot dem naan day liggéey nit quoi kon bon àgg na foofu tey jii doomu aadama bu ne am na lu yàlla bind ci moom moo tax bul ne dara amut am na ñoo xam si dañoo soxor la leen yàlla séddee ci àdduna dañuy soxor force am ñoo xam si dañuy baax ba lu am joxe ko ba dañuy mujj ñoo ñi ñàkk ñooy fi ne am na ñoo xam ñi ngi ci biir nit ñi ñàkkun de lu am dañ koo joxe ba ñàkk lu am dañ ko joxe ba ñàkk xam naa waaye ñoo ëpp wërsëg di yërëme ba mat a yërëm waaw am ñoo xam si tey fu ñu gisee ay nit ñi toog mbooloo nun mën a def dinañ fexe bay jaxase nit ñi loolu rek lan man mënuñu leneen xam naa li nga wax mooy yàqkat yi waaw léegi nag looloo tax ay liggéey di am nag am ñoo xam ne moom bu ñu amoon alal bu ñu amoon adduna ak la ci biir dañuy dem ci sëriñ liggéeyal ma diw baaxul defal ma nangam diw baaxul waaw léegi jigéen buy sëy ak góor doomta leen loolu ci man ñu xam dugg na dafa bari ay façon nag ñu koy teg am na feebar am na rab gaaf da koy teg da koy def léeg-léegi nga takk jabaroo jàmbur neexu ko daf koy comme ngay xëccoog nit nii rek mu def alalam ba pare nga ñëw rek rocc ko waaw da koy def moo tax jigéen ak oto kër ñooyam see nga bis boo ci jënd demal nga defar ko boo ko defarul doo ko jariñoo doo fa dëkk bu dee jigéen la doo ko jariñoo su dee kër la doo ko jariñoo bu dee oto dina la yàqal doo ko jariñoo parce que bu dee kër fàllu day xëccoog nit kër kooko di fa def fàllu di fa def ba kenn mu affaire bi ñëw ci moom fàllu pare jaay ko seex yàqu-yàqu yan fa defoon day topp seex bu ko defarul bu dee jigéen dañuy xëccoo jigéen man ak yow am ko jógee fa la ñëw jël ko man ak yow yëpp di def ci kooku nag jël dem see nga jigéen kooku ku ko fa fekkati yàqu-yàqu boobu ku ko waa ji dindu ku ko jëlati fekk ko ci ba ci oto noonu waaw léegi jigéen ñi nga xam ne que tamit dañuy sëy ci ay série léegi seen yenn moroom yi am ci succès ñoom ñu ñàkk succès mel ne duñ fës daal bëgg a fës buñ joué ñu coow leen après ñooñu ku ci soxla woon bayra bu mel noonu bu ñëwee ci mën nga ko ci dimbali waaw kooku damay rendi série bi mu ci am dara daal ci xewal kooku damay rendi ci xorondom laay rendi dégg nga am yu ma jël ci suuf si am xorom boo xam ne si xorom xam nga xorom bari na xorom waaw xorom bi seex jënd teg ko ci këram xorom bi nga xam ne ci dëj moo taxoon ñu jënd ko xorom bi nga xam ne ngénte moo taxoon ñu jënd ko xorom yu bari daal dafa am xorom buñ ciy jël nag ak heure buñ koy jëlee suñ ci defee li ñu lay jox la nga sang far force da ngay siiw waaw ndax boo gisee ñu naan far force ñun maanaam li ñuy def bu yeggee yàlla moo nangu mu am moo tax mën nañu wax far force te duñ wax insha yow ku la indiloon Mbaye Diagne mi nekkoon équipe nationale taalaat ko mu ñëw équipe nationale koy Mbaye Diagne bi doon football bàyyeegul mais mosugul am bii équipe nationale ku mos am bii équipe nationale dina dugal kay fu ne mais Sénégal la ñëw waaw léegi gis nga fi ñoo xam ne si mënuñoo am doom ñu dem ba nekk ay maire ba nekk mësuñoo am doom ngay jël garab di leen sang wala di leen may luy dindi seen rab may leen garab ñu naan ko far amaale doom te moo ne seen heure du am doom sax passé woon na ndax ay liggéey yu leen defoon la ñu jàpp ne am doom fekk dañ leen a liggéeyoon nga jël garab boo xam ne si boo lu ne ci yaram yi day dañ mu tëdd ak jëkkëram am doom te moo ne yàlla sax date bi mu wax ne moom ci la nit war a am doom am kon da ngay xam ne yàlla rek la waaw du dara adduna boo xamee gàllaaj rek da ngay xam ne yu ci baree bare du ñun après faaw mënoo gis ko mën a ñaan am xam-xam ci ñaan te ragalul yàlla
amul. faaw mu ragal yàlla faaw nga ragal yàlla ndax day am yooyu gisaat ci biir yoo xam ne si yow rek yaa ko mën a gis. léegi kuy def bac BFM concours magistrat ENAM xeet yooyu noonu ku ci ñëw. yooyu moom maa ngi ciy liggéey yooyu moom jamono ji dama ciy liggéey ba doyal. muy concours ENAM képp koo xam ne si damay wax ne nekkal colonel nekkal militaire nekkal lan boo ma joxee sa xaalis ma liggéeyal la. soo ko gisut ñëwal ba ci man nga ne ma Fallou li nga ma liggéeyaloon gisuma ko ma yëkkati lu ëpp li nga ma joxoon ma jox la ko. ndax dama ko man guy goo xam ne si ak daqaar dañuy laxasoo ci laa koy liggéey su ma la ci joxee nga sangu donte boo wërta woon am ñëpp mën nañoo feebar suur boobu kenn du dem yow nga am waaye di nga am moom ci kàttanu suñu borom. Sëñ Fallou Niane fi nekk nii milliardaire la wala millionnaire la wala nu mu doon instant bi. man awma dara. awma dara. tax yi nga mën a joxe yëpp kay. awma dara wér naa daal. wér daal laay ñaan yàlla te wér naa wér rek laa am. am naa wér ndax alal du alal ñun suñu wàllu wee na ñun lu ñuy am suñuy dooma ko moom. waaye ñun dara taxatul ñuy def ci àdduna loo xam ne si wala ñuy ragal wala ñuy tiit. amatul. waaw. baax na waaw. léegi garab yi dongu naat yi luy njariñ bi. waaw kii am na tey jii am na saraxu naat boo xam ne si mën naa la koo defal nekkoo fi nga sori. waaw. dama ciy génnee ci donk yi. waaw. ma denc ko. yaa ngi dégg. waaw. sarax bi génne naa ko. léegi da ngay toog ci biir semaine bi ci laay am lu may def donk yi bàyyi ko sarax bi day agsi ci yow force. day agsi ci yow force. force. macha allah. buy bi nag lu mu fi wut. kii bu ma ko su ma ko jëloon nii. sama bundu kër. dafa am heure buñ ko am. ak guy goo koy jëlee. waaw. tey am na heure boo xam bu ma ko defoon nii ci buntu kër bi. bu la police doon wër. ma jël la indi la ci kër gi jël lii dugal ko ci biir buntu kër bi. waaw. police du fi dugg si. du fi dugg si wala képp police boo xam ne si maanaam juum nga ba dugg. soo génnaatee dañ lay tàggee maanaam yow sa tàggee man foo mën a dëkk ci àdduna bi. maanaam doo ma sori daal ñu tàggee la. waaw lii. bii nag yéen car yi. waaw yii moom. waaw ay souvenir la mi ngi mel ne tey nga dem Canada wala nga dem Inde. photo wu say photo ñëw denc say photo lii. souvenir la. ndax am na ñun tëj ci dëkk bi. ci man lan jaar pour ñu génn. yii nag yii laa leen génnee te ba ma koy wax dama ko wax ay nit a ngi taxaw di ko seede la ma leen ca waxoon ñu ngi koy gis. ñu ngi koy gis ñu génne leen waaw. waaw. bari na lum réglé ci réew mi lii yii. ñaar yi surtout ñaar yi bari na lum réglé ci réew mi. ñaar yooyu dama jëriñ dara. bari na lum réglé ci réew mi. waaw. bii nag bu verte bi xam naa ci bayre lay dox wala. non lii benn garab la boo xam si doom yi dañuy fekkante rand. doom yi dañuy fekkante maanaam tey bu amoon doom ba at bi ñëw doom yi at bi mën na faa fekkante waat. mën na faa fekkante kii tey jii ki nga xam ne alal du taxaw ci loxoom. waaw su ma ko ci suuree lu mu am day toog alalam day ñëw te day toog te kenn mënut a yàq alalam. yow mën nga dëddale nit ak naar bi comme nit ak carte daal. carte waaw kuy carte man may dëddale nit ak sàngara. kuy dëddale nit ak sàngara kay dëddale nit ak carte du dara ci yow. di nga dëddale nit ak jigéen tamit yëpp. lépp. ok bii war na rouge bi bii dëmm la de ci sama non non bii déem la bu dee mën ngaa réer gis nga kii déem la kii tey ji boo amee ay nit ñu lay wor. waaw dama la koy sangee ñi nga ñàkkoon ñëpp dañuy ñëwaat. waaw. ok bu verte bi bayre la xanaa. kii bayre la tey bu ma la ko sangee woon jigéen ñi dañ lay topp. jigéen kii da ngay xool koo xam ne si góor boo xam ne si jigéen du ko topp. nga compal ko ci bu sangoo doo am jàmm. jigéen ñi bu ko toppee rek après coow kii la ko topp. ngeer la. ngeer bu nu wutee sodi. kii yooyu moom bàyyi maa su koy soxla xam naa ko. kii ngeer la. bayra bu bon la. bu ko defee jigéen ñi topp ko mayaa wutu yat rek. bii ennemi la topp ko ay kii képp kuy sam noon. waaw kii képp koo xam ne si sa noon la. waaw. bëggul la lu baax mu leen la ciy bëgg lu baax. doo ko wax dara bul ko liggéey bul ko jëw bul ko def dara sangoo ko nga tëdd. nga tëdd bul tudd sax turam. képp ku lay jéem képp kuy sam noonu da ngay toog fi ngay toog information yi di la dal fi ngay dal kii xeex la. xeex la. la ilaha illallah bii kon na. ku la bëgg a toroxal ku ne kay moom lu mu la yéene rek moom moo ciy këpp balaa jant bee soom moo ciy këpp. ndax kii bu zone bi waaw ndax kii garab gu nit xaroo la. waaw xay la. bii bu zone bi. bu son bi bii sump la. sump kii bayra la ak xaalis. bayra ak xaalis. waaw bii de mooy soxal gars yi da ngaa ñam de ah. waaw kii bayra la ak xaalis. li nga ñam noonu da lay jox xaalis baax na de. ñam bi ànd rek. man lii laa bëgg man ku ñam ma ñam moom. waaw bayra la ak xaalis. bayra la ak xaalis. macha allah fii li fi nekk moom kenn mënu ko kii de. déedéet nan jàll ci yeneen. aha waaw bii moom coton la pour ñi nga xam ne. dañuy nekk ci ay
nappi ji ay jën. nappi jën ñuy napp jën kii boo jëlee coton jox ko mu sangoo ko. bu doon gaal gi da daan dem du am dara. bu ñëw day indi xaalis. ñooñu bu dee ñoom la ñoom du ma leen laaj dara. dama lay jox lim bi nga dem nga nappi ji boo ñëwee fay ma. boo ñëwee fay la. jeex na waxtu baa ngi ñuy dab de. balaa mu ni dab lan nga gis ne bëgg nga ñu dugg ci te duggaguñ ci. non moom bu jeexee rek nan yamale foofu bañ a guddal temps bi. léegi xoolal ma xool. yi fi nekk mënuñu ko wax bari na liñ mën a wax bari na lool. waaw waaye di ñaanal réew mi jàmm rek. réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm. ñaanal suñu waaw di leen ko ñaanal yéen it. waaw ngeen dem ba am ay télé. ay télé waxuma benn. Tektal TV bëgg na mu gaaw am ay 2 millions abonnés mu gaaw rapidement. dogu ci waaw yooyu da ngay fexe ma ñëw ma jox la guy gu ndaw. guy gu ndaw gu ndaw. ma fexe ba nga wut ko ma wax la fi nga koy wuti jee nga wut ko. nga fexe ba jëmbat ko fa. jëmbat ko. waaw. ci biir Tektal. non guy bu ndaw rek ci po nga koy def rek. man kay am na lu ma lay jox loo xam boo ko ci sottee jëmbat ko fa bu soobee yàlla foo bëgg a yegg di nga fa yegg yow sa jëm ak ñi la àndal. alors que ñun kay bëgg na yegg fu sori sax. waaw loolu moom ab samp la. ab samp la. jeex na kon baax ñu kii loolu bu baax a baax a baax a baax. léegi actualité bi léegi par exemple gis na ne Pape Alé Niang jox nañ ko RTS. waaw Pape Alé loolu moom man loolu moom du woon kii ci man. ndax damaa am koo xam ne si moom waxoon na ma loolu bu yàgg. tëddub sëriñ du dara mooy ki ma lay wax ndooy mi ma lay wax. waaw waaw moom teeloon na ma wax ne ma Pape Alé Niang moom RTS lañ koy jox wala xam amaana beneen de CNRA xaw ma. CNRA waaw waaw ñaar yooyu la ma waxoon ñaar yi faaw benn bi moom lañ koy jox. yooyu moom yéegoon naa ko bu yàgg moom xamoon naa ko. ëllëgu CNRA Moussa Fall loo gis ëllëgu CNRA Moussa Fall fii àdduna ñun li ma doon wax non li ma la doon wax. man général Moussa Fall tey bu jàppoon sama rakk. rayoon ko ci xeex bi. du tax ma yéene ko lu bon. lim def moom la concerné. yàllaa taxoon mu def ko yàlla mi koy lijjante ak moom mi ngi noonu ñun li lijjanti mooy li ci suñ kanam. ak li ne ci réew mi man ma gis ko xam ko. te ñu man cee jariñu. te ñii ni ko tàmbalee da ngay xam ne. jël yoon wu baax la. Cheikh dinañ dem ba nga xam ne ku liggéeyul dañ lay fay. maanaam ki liggéeyul mënut a am nangut a liggéey wala liggéeyul bu weer dee kooku dana am lu ko mosal loo xam dina ko mën a dunde foofu lañ jëm. waaw. waaw te pétrole bi du ay ndar ak ay côté yii de. boo demee Touba maanaam jëmmi Diourbel li fa ne ci gaz ak pétrole kenn xamu nu mu toll. kon ba mbër yi ba doon liggéey Birame Souleye Diop ngeen ko meree. non kenn mënu koo liggéey. kenn mënu ci dara duñ ko ñaanal. foofu moom kenn du laal dayen foofu kii dañ ko de. ëllëgu làmb nag képp ku am xam-xam demal nga xool li ma la wax. foofu miine nañ ko ñun ba pare. miine nañ ko foofu dañ koo miine ba pare. foofu kenn du laal kenn du yàq kenn du laal. ku la tuddee làmb da ngay dem wala doo. xanaa ñoom ñu dem ba soppeeku. ñoom buñ bis buñ soppeeku. ñii moom wóolu naa leen. kay te yàlla buñ soppeeku. bu soobee yàlla du waaw waaw waaye foofu moom kenn du laal. ndax ñun dañuy def li ñuy def soxlawuñ dërëm soxlawuñ ku ñu jox soxlawuñ ku ñu woo soxlawuñ dañ koy def ngir yàlla. te liñ ciy séentu xamuñu ba xam danañ fa àggam di waaye ñun danañ ko def. waaw kon kooku séentuwul ci lu mu ciy fayeeku. léegi doon wax lu war a xew nag fu nekk nii lu war a xew. lu war a xew yàlla rek ci kanam li ci kanam quoi. yàlla rek non nga jox ñu benn lii moom da yaa ne waxoon bu waxtu bi balaa. déedéet yi ma waroon wax yooyu wax naa ko. yi waroon a xew biñ ci àggee buñ juboon dara nga laaj ma ci mën naa laa wax la cee xew. waaye jubuñu dara jàmm rek lañ jub yàlla nañ ci àgg. léegi tey par exemple Maimouna Bousso. waaw Cheikh Bara Ndiaye. waaw Dame Mbodj ñii nekk nañ sama xel. waaw ba ci saa njóogu wala nangam kan nga ci xalaat ne dinañ ko ci falaat dara ak lu mu koy fal. dinañ ko ci. fal dara ñoom ñëpp dinañ leen fal dara. dinañ leen fal. waaw nañ xaar rek. ku ci yàkkamtiwu daal dinañ la fal dara. ndax affaire bi àndut ak coow. àndut ak coow. déedéet àndut ak coow amut ak yàkkam tey Pape Alé Niang Pape Alé Niang bu yàkkamti woon wax wala mu jëf. est-ce que tey dinañ ko fal li ñu ko fay. dinañ ko fal li ñu ko fal. déet moo tax ñëpp rek ñun ñëpp ay patriote nan dal rek. ndax li ñuy liggéey ñoom du ñoom maanaam li nga xam ne ñun moo ñu tax a jóg Sénégal li ko tax a jóg. ci la nekk ñoom. maanaam waaw ci loolu la nekk ba pare li ñu tax a jóg du Sénégal du yam Sénégal rek Afrique yëpp mën nañ cee jariñu. léegi gërëmal ma soxna si ak Mamadou Sow ak Ousseynou Ly ak gërëm. ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. waaw ñoom ñëpp di sant sëñ Baara di sant Mamadou Sow ak njabootam ak soxnaam ak i doomam. waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen ñu ngi leen di sant bu baax yow di la sant di sant gaay yi. waaw di sant Ngoobe Cheikh Mbacke. sëtub sëñ Baara bale sëñ Baara waaw
sëtu sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Lahat waaw ñu ngi koy siyaar bu baax kon di leen ñaanal jàmm di leen wax ca kaw ca kanam rek yàlla ñëpp démb nag wax dëgg yàlla du tey yàlla ñëpp am nga jàmm baax trop yal na yàlla fay la baax a baax amiin amiin kontaan bokk amiin amiin jërëjëf gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Mami d'enfant suñu xarit Ousseynou Ly suñu xarit Sayer Fall Espagne suñu xarit Mohamed Ndiaye ascenseur fële ca Palme de Mallorca di suñu lépp baax trop bëgg Tektal TV Fatou Diop Amérique sama xarit la moom ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax moom it war na gaaw mooy loolu quoi dem sëy ku bëgg lu baax rek gërëm nañ ko Jeyna ba jabaate Allemagne ak ñi bëgg Tektal TV bu baax Malick jiite Grèce Mamadou Sow Allemagne Cologne moom tey buñ koy gërëm day nekk suñu wet quoi moo tax gërëm bi day neex bu baax a baax a baax moom moo sponsorisé émission bi yéen ñu àddina ak li ci biir te baax rafet jikko rafet xol bu baax a baax a baax Mamadou Sow Allemagne jëlal numéro bi mujj ci biir émission bi balaa boobu 77 108 70 32 77 108 70 32 sëñ Fallou Niang gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade bëgg ñaareel ragal ko Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma bëgg ñaareel ragal ko Cheikhouna Diaw borom këru Inconi amoon na rëcc na ko Bama Samb Diop borom këru Maya mais demagul jàkka ja sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko Alaaji Sulaxu Njaay xaritam gërëm nañ soxna Zeynab Diop seen rakk bu baax a baax xaritu laa faatu gërëm nañ bébé Mohamed Diop soxna May Diop ci réalisation bi soxna Fat Jaxate nijaay Cheikh Jaxate Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraange nag sëñ Fallou ñaan nekk ci zone de captage nee na dafay garanti li muy def jot am résultat wala ñu dellool sa xaalis waaw barke Rasulullah kenn du ko kalaame kenn borom bi jët bi jeex na jaajëf